gis ngeen ko le monde actuel mi ngi nii énergie solaire comme que tubaab yi amul soleil ñooy def énergie solaire ñun Supratoto ñun ña am 365 jours énergie solaire monde baa ngi nii courant dafa cher lépp a ngi nii léegi ku bëgg a def économie fii nga jëm waaye nag kenn du ko def ak sa xelu bopp énergie solaire boo koy def da ngay woo ñu la ko defal étude projet xool li nekk ci sa biir kër ñu mun ko calculer defal la projet nga xam ñaata panel solaire ngay mën a def pour mun a am courant bu doy pour mun a am ampérage bu doy bu ko defee da ngay consommer 365 jours année bi yëpp courant solaire te doo am benn problème xool leen lii rafet na te pareegul dañu continuer di defaraat mi ngi nii xool leen fii la Europe toll mi ngi nii te naaj daf fee jafe lool waxuma laa la ñun ñu ko am 365 jours xool leen collègue yaa ngi nii ci kaw di liggéey ñu ngi nii waaw ñu ngi nii xool leen li nu mu rafetee rek 365 jours de soleil Afrique am ko te doo dem ci benn kër fekk fa ñaari wala ñett panneau solaire xool leen li nu mu rafetee panneau solaire yaa ngi nii rafet ba dee xool leen comment c'est joli. Pannelli solari hai visto tutti in parallelo, più o meno 11. Entra esci meno va più o meno, guardate. Quanto fa questo? 400 volt, 34 volt, 20 ampere.